أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV, ñu ñëwaat ci téere bi nekkoon nag mooy al duruusul awwaliya fi tawxiidi wa fiqhil malikiya. ñu jëloon dars bu njëkk di xamale lan mooy al islaam, lan mooy al qawaidul islaam, tamit ñu loolu yëpp waxoon nañ ko ci leçon bi njëkk bi. tey incha allahu ñu bëgg a ñëw ci ñaareelu leçon bi mu ñuy xamal lan mooy ma maana ashhadu an laa ilaha illallah. waaw suñu waxee ashhadu an laa ilaha illallah lan lay tekki mooy na seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu kudul yàlla. mooy lan mooy maanaaha a'taqidu anna allah wahidun la sharika lahu wala yu'badu bi haqqi xayruhu. mooy nafas a'taqidu nafas anna allah nafas ci soxol ne anna allah naka yàlla wahidun kenn la sharika lahu kenn du ko bokkaale, wala yu'badu des di jaaw bi xaq ci dëgg xayruhu kudul yàlla subhanahu wa taala. waaw parce que yàlla moom képp koo xamante ne moo ngi bokkaale yàlla rek yàlla subhanahu wa taala du la nangul sa soo dee yàlla yóbbu la safara. moo tax képp koo xamante ne yaa ngi bokkaale yàlla subhanahu wa taala rek danga ko war a jéggalu ci kaw suuf waa ngay dee. waaye su la yàlla jëlee ak bokkaale rek su boobaa yàlla du la jéggal. kon ñu xamante ne yàlla subhanahu wa taala kenn la te kenn du ko bokkaale kenn. mu ne nag la mooy ma maana ashhadu anna muhammad rasulullah. mooy soo ne ashhadu anna muhammad rasulullah mooy na seede ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw fi yàlla la. maanaaha atahaqquhu anna nabiyana muhammad rasulullah mabuusun min indillahi li jamiil xalqi bi diinil islaam. mooy na dëggal ne anna nabiyana moom suñu yonentu muhammad rasulullah ndaw fi yàlla la mabuusu ku ñu yónni la min indillah bàyyi ko ci yàlla li jamiil xalqi ci mboole mi mbindeef yépp bi diinil islaam mu indi ñu la xamante ne mooy diinu islaam. waaw moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla moo ne yàlla moo wax ne ci téere bu tedd boobu moo wax ci téere bu tedd boobu wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. mu ne yónniwuma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul mu matale ci mbindeef yépp. waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëpp lañ ko yónni. waaw moom amul xeet yëpp la ko yàlla subhanahu wa taala yónni moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam. mu ne nag ma maana iqaami salaat. mu ne soo iqaami salaat mooy taxawal julli wala joxe julli. maanaaha adaa'u salawaati xamsi ala suratil waaridatin fi diini islaami bi surutiha wa awqaatiha muayyana. mu ne su waxee maanaa iqaami salaat mooy lan mooy adaa'u salaat na joxe julli juróomi adaa'u salaatil xamsi mooy na joxe la nga xamante ne mooy julli juróomi ala suratil waaridatin fi diini islaami mooy ci melo ba nga xamante ne bu rot la fii diine ci diine islaam bi surutiha ci ay surutam wa awqaatiha muayyana ak ci waxtu ya nga xamante ne waxtu yu ñu ràññee la. parce que yàlla moo ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. waaw julli dafa nekk ci ay waxtu. waaw nekkul rek ñu la neex ne jullee. yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu julli comme nu ma daa jullee. kon su ko defee rek ci moom la ñuy jëlee la nga xamante ne mooy julli. waaw te julli tamit dafa am tamit ay waxtu. amoo droit jël julli yépp ne danga koy tegle déedéet. julli bu nekk rek am na waxtu. am na waxtu muxtaar, am na waxtu daruri. kon su ko defee rek ñuy bàyyi xel loolu di bañ di boole julli yëpp. kenn du ko boole julli.
waaw su ko defee rek ñu ñëwaat si la nga xam ne mooy maana ita u zakat. waaw suñ ne ita u zakat mooy joxe asaka mu ne maanaha ixraaju juz'in minal maali lil fuqaraai wal masakina li surutil maxsuusatin. mooy su ne ita u zakat mooy lan mooy na génnee lenn si sa xaalis na jokka lil fuqaraai wal masakin. waaw na jokka ñi ñàkk ñi bi surutil maxsuusa waaye nag il faut xaalis yu mat la nga xam mooy nisaab pour na man ko la nga xamante ni génnee parce que dañuy bañ a dars bi du gudda te tamit dina xaw a complexe si ñenn ñi moo tax mais dañuy bañ a di dugg si yenn détails rek incha allah. mu ne nag la mooy al maana sawmu ramadan su ne sawmu or weeru koor la mooy or weeru koor mu ne maanaahu al imtinaau anil akli wal surbi wa kulla muftirin min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi min jamiil ayyaamil sahri ramadan. su ne maanaa sawmu ramadan mooy lan mooy maanaahu mooy imtinaau na tere anil akli waaw na tere sa bopp anil akli si lekk wa surbi ak si naan wa kulla muftirin ak lépp loo xamante ne day yàq la nga xamante ne mooy koor. waaw mooy sëy ak soxna si bëccëgu koor loolu yëpp waaw min tulu il fajri fii jant bi fenkee ila xurubi shamsi ba si jant bi fi mu làqoo waaw ba jant bi dugg fii jami ayyaami sahri ramadan si mboolemu bésu weeru koor. waaw si mboolemu bésu weeru koor lépp fi jant bi génnee ba fii jant bi di soowee amoo droit lekk amoo droit naan amoo droit def la nga xamante ne day yàqu koor mooy sëy ak leneen la nga xamante ne moo si nekk rek. waaw su ko defee rek ñu xamee ko noonu di ñaan yàlla nangul ñu. wasalaamualeykum wa rahmatullah.